waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu suñu maamu si waa kay jërëjëf barkala gaa yaa ngi laaj ci xamsa yooyu ci aayat qul laa amliku li nafsi darran wala nafan illa ma sha allah li kulli ummatin ajalun ida jaa ajaluhum fala yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun xamsa yooyu yëpp nag ay xamsatu qatrin la du xamsatu wasl maa ngi dégg xamsatu wasl waaye xamsatu qatrin la bu fekkee yaa ngi laaj ci li kulli ummatin ajal baatu xamsa googu ci ajalun ak ida jaa ajaluhum xamsa gi ci ida googu igi ak ajaluhum gi ida jaa ajaluhum yooyu xamsa ñi ngi koy jànge bu fekkee ci riwaaye bu ñu riwaaye warsh comme riwaaye xafs bi ngeen gën a miin wala qaalun da koy tudd xamsa gi mu leer bu dee ci ñaari xamsa yi comme tey li kulli ummatin ajal ida jaa bu dee xamsa ñettay muy ajaluhum googu xaalun da koy rosal ida jaa ajaluhum lay wax xaalun day ñaari xamsa bu dajee ci baat genn gi jeexal baat gi def tàmbali baat day rosal genn ga comme xataa jaa amrullah day jàng xataa jaa amrullah wala xad jaa aada firxawna nuzur day jàng wala xad jaa aada firxawna nuzur kon bu doon fii day jàng li kulli ummatin ajalun ida jaa ajaluhum ida jaa ajaluhum amma bu dee riwaaye warsh nag moom dafay def li ñuy wax naqlul xaraka mooy tuxal ak maska mooy hamza bu fekkee dafa maas la ko jiitu sukkoon boobaa dañuy jël maska ak hamza gi dox ko la ko jiitu sukkoon comme ni ngay jàngee ci warsh qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas fekk qul a'udhu bi rabbil falaq la qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas ak qul uhiya ilayya ak qul innama day jàng qul innama qul uhiya qul a'udhu waaye mënoo boole qul a'udhu di mu ngi benn nga ne qul a'udhu wala qul uhiya qul innama wala boog nga naqalu xaraka ga te mooy qul a'udhu ak qul innama ak qul uhiya loolu te naqalu xaraka warsh da koy def moo tax bu dee fii li kulli ummatin boo xoolee li kulli ummatin noonu googu sukkoon ànd gi dañuy tuxal maaska ak ajal ga yóbbu ko ca li kulli ummati najal li kulli ummati najal moo tax boo xam si amatu fi li kulli ummati najalun naka noonu ajalun ida jaa boo xoolee ajalun boo jaaree baat bi nuun a ngi fi nuunu tanwin googu ajalun ida jaa ajalun ni ida jaa bu dee ci warsh it ni ma wane woon xaalun bu ñaari hamza dajee genn gi jeexal baat ka jëlee tàmbali baat day rotal genn ga bu dee warsh moom ñaare am na ci ay turuqam ay wëccoom dafay soppi genn gi alif guy xëcc comme ida jaa ajaluhum ida jaa hamza ak ajaluhum gi da koy soppi ak alif mu xëcci hamza ak jaa aga mooy ida jaa ajaluhum loolu moo ci ne ci diggante boobu yaa ngi naa aayab juróom-ñett fukk ak naa waaye aayab ñeent fukk ak juróom-ñeent la suratu Yunus kon noonu ko warsh di jàngi xam naa mooy xaw a lënt ci yow waaye mooy day lu ñuy wax naqlul xaraka te mooy dafay tuxal maska ak hamza gi jox ko sukkoon gi ko jiitu bu dee ci li kulli ummatin ajalun ak ajalun ida jaa amma bu dee ñetti xam ne mooy jaa ajaluhum hamza ak ajaluhum googu koy soppi alif ndax hamza gi ko jiitu dafa fataa moo tax wallahu taala amal bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh mu ngoone waatkaal waa góor waaye waaw laaj bi nga laaj ja leer na mu yoone al waladu lil firaash muy xadis bu wóor loolu ñu julu mooy jigéen bu fekkee daan ci néegub sëy yàlla dogal mu am doom jëkkër ji ne sama dooma benn waay ne maa njaaloog moom ba doom ci juddu ci kooku kenn du ko wéyalal la mu wax dañ naan al waladu lil firaash doom ju juddu ci soxna soo xam ne lalub jàmbur la boroom lal baa ko moom loolu lañ jublu naka noonu it dañ ci déggee jigéen ju ne ci néegub sëy saa yu amee doom jëkkër ji daqut doom ji ne maa ko jur
boobaa lislaam du jam benn lam-laamee indi seede ak indi preuve lislaam du ko mukk yaa ko jur kon kay sa doom rek loolu la koy wax. li feeg nag jigéen amul doom jëkkër ji ne doom ji juruma ko bu dee juruma ko nag ci ñaari mbir lay tege rëbb wante soo ga am juruma ko ngir ne dama koo gis muy njaalo walias bi lay tax boobaa lislaam am na anam gu ñuy def lu ñuy wax lixaan muy rëbb wante nag mooy góor gi day giñ ñeenti ngiñ ne gis naa ko muy njaalo ñaare mu daan rek yàlla na ma yàlla rëbb bu fekkee li ma wax du dëgg bu mooy juróomeel ba ñu ne ko demal toog bu toogee ñu ne jigéen ji kaay yu tudd buñ jigéen góor gi daal di nuyu itam giñ ñeenti ngiñ ne maa ngi seede ci yàlla ne gisuma may njaalo bu ko waxee ñeenti juróom mu daan ne merum yàlla na wàcc sama ko bu fekkee li góor gi wax dëgg la. boobaa nag fekkee kenn ku ne def na fii ko jaar la fi ko lislaam jaar loolu lislaam day tas diggante bi dootuñ mën a àndati doom ji kenn du ne góor gaa ko jur waaye kenn du ne doomi njaalo la doone góor gee ko jur ndax kon mel ne dëggal nga jigéen gi te góor gi giñ na def la ko lislaam def loolu doonay doom ji doomi njaalo la ndax kon demee dëggal nga góor gi te jigéen ji giñ na jaar si ko lislaam jaar loolu kon day tas seen diggante duñ mën a takkante waaye doom ji doomi njaalo waaye nag kenn du ne góor gee bàyyi moom noonu daal lay demee am maana bu fekkee ñaareel mooy góor gi waxul ne daa njaalo waxul ne dama gis naa ko muy njaalo waaye dane damaa tukki woon bu yàgg te bi may fi jógee ak léegi istibra naa ko maanaam daal la may mujj gisee ak moom ci séq bàyyi naa ba mu gis mbërëg ma soog a tukki ba ko fi kon bu amee doom la mu wane mooy doom jógu ci man loolu ba tey yem na maanaa kon ba lislaam daan ngeen dëbbonte am maanaam bu waxul lu yoon maanaa te mooy benn yoon lañ ma sa séq ak gëj nañoo séq ak waaye xamul xam yooyu moom lislaam daan ko doom jàpp jur alwadu lil firaas kon alwadu firaas li ñu ciy dégg mooy jigéen saa yu nekkee ci néegub sëy saa yu amee doom joojee bàyyi ba lañ ko yéegi li fi bàyyi ba dàq ko ci lihaan ci ñaari amee wax te mooy mu wax ne day njaalo wala kat mu ne dama ko seetlu woon seetlu mooy damaa séqoon ak moom bàyyi ba mu gis reegal ma soo ko bàyyi dem tukki waaye bu dul loolu bu góor fàddu woon ñaar fukki at soxnaam am doom li fee góor gi daqut doom ci rek lislaam danaan ko doom ci sa doom ndax alwadu fi boobu ñuy wax wala taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullah waa kay bàyyi feex ci waxtu yàlla jërëjëf waaw xam naa xet sa da ngay natti mu jóge suñu jafa tàkku rahmatullah alayhi mu exegu doon ñu ma dégguma ko waaye nag loolu yi mu wax bayit yi moom loolu la firndeel gis nañ yenn ixtibaaraat yu ay jamtaru yi ci yeneen xasaayid masalan ma junj lu mel noonu ne loolu junj ci xasiid rek muwaahibu waaye tëkkatuma ban bayit la ca am nañu jàpp ne it lu mel ne ay ashkuruhu wa qaadali abdala kama kafa ne xarb wal jidaala am nañu jàpp ne comme loolu lay jamtalu ba tey waaye rek yëpp ay ixtibaaraat bii moom day mel nas la ci nas la wane ne ay noonam buñ kenn loon yàlla di ko wéetal ak di ko jaamu tuyaaba ji doy ne jëleen jay fekk la ko suñ borom faye moom suñ bi ci muñ ci jàmmaarloo woon ak ñoom moom la tudd ci xasida gi doxe ci la comme ni mu baaxoo doxe yenn ci munaajaat rawat na munaajaat yu mujj yi man gis nañ xasida gi doon na xit demenal abiyaat te bay ba jël da koy wëlbati waaye lam waxoon ci bayit bi mu lay bamtaat ci bayit bi kon leen si xaadimul munaajaat da nga ko ci fekk ak yeneen ak yeneen bu dee xasida gi ci mujj gi la bokk ndax digganteem ak bi mu génnee àdduna ñeenti at rek fi dox loolu la wax ci ne rabihu bamsasin bisri ilal jannati bihi bisri gi ñuy jàng grammaire mën naa doon benn mubtada maanaam rabihu bamsasin muy weeru rabia ci atum bamsasin muy 1342 bisri ilal janna sama mbégte bi ma defee ba aljana bihi day mel ne li ko dikkal foofu la ko dikkalee ci loolu suñu boobu dikkale ci loolu mooy aw salali ila duxulil jinaan bishriya man liya yu tayyibul janaan ni fii ba bu may dugg aljanna suñu borom andil na fi mbégte murul daggati mukk moom yàlla mi nga xamee ne mooy sellal xolub ko soob lin qaadatil ujur wal masaalihu bi tayyi wal jalbi wa inni saalihu ne ay tuyaaba ak ay njariñ ak i baax yu bari wommatu na jëm si ci man ci tayyu nag wax nañ ko ba tàyyi li ñuy wax tayyul masaafa
mooy taxañ gi yàllay taxañal ab jaam léeg-léeg ab diggante comme tayyul masir boobu yonent bi amoon ci bi muy rañaan nga xam ne ndiir su gàtt jóge na ci madinatul munawwara jóge na ci makkatal mukarrama jëm ci baytul maqdis ci ndiir su gàtt loolu tayyi la loolu tayyi la sëriñ bi wax na ci beneen xasida mi daal di tawaytu tariqal qawmi waxtan ci daax yi wala xat-xatal xaajaat bi raw bi wal basti ne suñu borom da ko defal tayyu ci tagg yonent bi suñu borom tayyule yoon wi nga demee ne daal diir bi mu diire ci yoon ba àgg suñu borom àgg yi moom soxla woon daana gën a yàgg lool par rapport ak ñeneen ña bu dee moom suñu borom daf ko tayyul mu gën a gàtt jëf bu it mooy koo xam ne suñu borom moo ko xëccal boppam jaarale ko fa mu ko soob ba egsi ci moom mu ne lin qaadatil ujur wal masalih bi tay wal jaddi daane wa inni salih foofu nag naa fi taxaw tuuti ab junju léegi nga dégg ay bay ju fay ay nit ñu koy firee naan wa inni man wa inni saalihu maay sëriñ saalihu loolu nag ëpp naa wax day mel ne kon nit da ko wax naan damay kennal Sëriñ Tuubaa nit day wax li mu ba na kenn waxi mag dañ koy bàyyi comme noonu ca nam ko waxee rek wa inni saalihu boo ko fi mooy ku yëwén laa waaye jublu ne maay sëriñ saalihu jublu ne maay sëriñ saalihu waxi mag dañ koy bàyyi ci bari na ci béy ji lool nag yoo xam ne ay nit a koy wëlbati di ko firi ay firi yoo xam ne day mel ne yu mel noonu fekk rek mat naa tey daal la gën daal mooy wax ci moom nga tàmbale fa tàmbale yéen fa war a yem rek dara manqué wul ci waxi sëriñ bi li tax mu ne way nii saalif de firi ne aslaha zahiri wa batini maa man lil ida bila silahin xamaa yàlla ma nga xamee ne moo ma notal noonu yi ci lu dul ngànnaay moo yéwénal sama biir moo yéwénal sama bitti loolu ma tax ba inni saalih kon loolu la firi day ne saalihu ji jublu ci maay suñu saalihu waaye daa waxande li tax ma doon saalih mooy suñu borom mi ma notal samay noonu ci lu dul ngànnaay moo defar sama bitti waaye moo defar sama biir ak zahiri ya batini maa man li ida bila silahin xamaha ay daa yooyu la ne ujuruhum law abadu bun jaam woon yàlla jaam nga war tuyaaba jiñ cay jële wasilat li bilantiha min rabbina fa wasalat mooy jóge ne suñu borom egsi ci man loolu bëgg a foofu mooy yàlla fay na ma tuyaaba joo xam ne ci bariwaay lu toll ne samay noonu buñ jaamoon yàlla jaam wax tuyaaba ji ñu ci war a jële li ma yàlla fay toll nañu seen tuyaaba joojee daal na nag lam yakku mislu daa li xëyriya lu mel nii nag xamaguma amul ko ko yàlla terale ku dul man wala yu daa li xëyri amul it keneen ko ko suñu borom di terale ku dul man waaw loolu xaw naa dëppoog lool ilay yaqaad allahu ma lam yakuni wala yakuna abadan li mumkini may saa sukkandiku si bayt bi ne loolu la doon junj foofa ne yàlla jox na ma loo xam ne man rek la ko cërale te du ko cërale keneen fu mel noonu it mat nay leeral loolu tekkiwul ne boo waxee loolu da ngaa bëgg a jël sëriñ bi teg ko ci kaw yónent yi wala teg ko ci kaw nangam ndax yónent yàlla Suleymaan ku ne xam na ne ci yónent yi la bokk waaye ku ne xam ne yónent yi gënante ñu seen biir gënante nañ seen biir ndax alxam mooy tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd suñu boroom moo sàkk yónente yi yónni leen waaye ñu gënante seen biir kon gënante nañ waaye yónente yàlla Suleymaan moom mu am na lum ñaan suñu boroom loo xam ne daa bëgg mu am ko te keneen du ko am ba yàlla may ko te teewul yónente bee ko gën kon yàlla mën naa jox waayam lu mu mës sa joxe te du ko mës a joxeeti te tekkiwul kooku gën ñëpp rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahad min ba'di innaka antal wahhab yàlla jéggal ma te jox ma nguur goo xam ne ku dul man du yàlla ci moom sama ginnaaw ndax kat man nga ko ndax innaka antal wahhab suñu borom may ko ba ñëw na ci xadis saxiix boo xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne ay jinne mas nañ koo dikkal ba mu yeewlu leen sax yeew leen bëggoon bu xëyee waa Madina di ko gis waaye nee ma fàttaliku ñaan googu yonent Yàlla Suleymaan ñaanoon te daa bokk ba suñu borom di may da koo tàggataloon jinne yi nga di jinne yi dañ daan doon jaxasoo nit ñi di ko tabaxal ak di ko génneel or ci géej géej jaxasoo nit ñi duñ lor nit ñi kenn du leen faale mel na comme nga yor say xar ak say bëy rek yilif leen Suleymaan ci nguuram da daan liggéeyloo sayaatin yi di wax ak picc yi loola
moom rek la ko suñu borom jagleel joxu ko yonent bi ndax yonent bi xamun mu daan xeex ay jinne ñëw di ko sotle ci zahir bay jaxasoo nit ñi xamuñu mu daan toog di tabax ay jumaa wala ay tabax ay jinne ñëw di ko tabaxal di jaxasoo ñu xamuñ ci moom loolu te loolu yàlla may na ko Suleymaan te taxul Suleymaan gën yonent yàlla Muhammad alayhi salaam kon loolu ñu ci dégg mooy yàlla mën naa doxe waayam nu mu doxewut ak kacca des te taxul kii gën kooka kon yii bay doon iskaal ci ne day mel ne bu ngeen waxee da ngeen bëgg a jël Sëriñ Tuubaa teg ko ci kaw kummalul awliyaa yëpp wala ngeen teg ko ci kaw amatu xalqillah mbindeefi yàlla yëpp déedéet waaye nag moom suñu borom cëral na ko loolu ndax du wax luy deñ te moo ne suñu borom jox na ko loo xam ne mosu koo joxe te du ko mas a joxeeti ila yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini maa ngi sa koo dégg kon lim nekk lim leeral fii ne lam yakun mislu za li xayriya wala yuwa li xayri fataman taxa wala man na tey jublu yeneen may yu bokkut ak yi mu tudd fii waaye ñu xam ne daal yàlla dina jox ab jaam lu mu mës a joxe te du ko mas a joxeeti ci diggub suñu borom subhanahu wa taala mu ne jazaba lil jalilu fi ixtirabi man xaadalil jamilu maa xaadalil jamilu fi turabi maanaam yàlla bi nga xam ne mooy aji màgg ñot dil na ma ci tumuranke ga loo xam ne moom jamil wam matal na ko ci fi dëkk bi bay woonu wundu dëgg xaw ma ko ndax li jamtalu ci man mooy aljalil mën na jublu suñu borom subhanahu wa taala aljamil mu jublu ko ci waaye mën na jublu ci benn bi suñu borom jublu ci benn bi yonent alayhi salaam waaye lu mu jublu xaw ma ko daal nafa hidaaya li si waaye abada man qaada li ajran kabiran abada kii dàq samay noonu bañ dem feneen fudul ci man ñee seeni lor feneen la jëbaay jëmatul ci man ki ko dàq ki leen dàq noonu mooy ki moo matal tuyaa ba ju mag ju rëy waaye ju sax dàkk na dëpp naza ali abda ujuri kulli law taabadu wa daqahum wa maxtalaw boobu mooy li wax sànq nga maxtalaw ne yàlla moo nocc mooy fuqati yàlla boo fuqati lu toll ne tuyaaba yi samay noonu yëpp buñ jaamoon yàlla suñ bi ne bu ne samay noonu jublu ci nit ku ama moom suut tafaahum déedéet mooy noonu yàlla yi la jublu yéefar yi nga xam ne ñoo ko doon gàllankoor ci daawa bi mu nekkoon woote gi ma woote jëmi suñu borom waaye jubluwul comme ñun niñ jàppe ay noonu ak def mooy koy xëccal adduna ko def suñ bi utal adduna bi ñu xëccoo kenn ñin jàppee noonu mooy ñi doon jéem a dox digganteem ak kennal suñu borom doon dox digganteem ak woote jëmee ci yàlla ak tàggat nit ñi ba teg leen ci sunna si alayhi salaam ñooñu la jàppe ay noonu waaye jàpp keneen ndax moo wax feneen ne wala tuhaadu man raaytu baax yuxriju laa ilaha illa allah kii nga dégg mën naa laa ilaha illa allah di ko wax ne yow man ngeen a mu ñàkk a déggule waaye mu jëpp koy noonu dëgg moom bu suñ ci waa waxee mooy noonu yàlla yi mooy ñi nga xamee l'islam lañ doon gàllankoor bañ mu taxaw ñooñu la ne yàlla foqati na wala boog yàlla jox na ma tuyaaba ci toll ne siirub lim ñoom ñëpp buñ jaamul yàlla tuyaaba jiñ koy jëlee lu toll noonu suñu boog jox ma ci tuyaaba law taxabadu wa daahum muy mu këmax leen daa mooy buux nit buux ko ànd ak fitna jàng ngeen yawma yudauna ila naari jahannama daa mooy këmax di bëmax nit ki ak it fa zalika daf yadoxul yatim ki xam ne bëmax ab jirim di ko jënd ko buux ko ànd ak fitna nee na wa daxaxum yàlla moo këmax samay noonu bëmax leen dal di fa def waa maa talaw te mosuñoo kawe te duñ ma sa kawe it nag daane haraba kullun li siwaaya naadima mi ma mada wala ulaaxi sadima ne noonu yëpp daw nañ soni ma waaye di réccu la jot a wéy te am sama diggante ci fitna réccu nañ ko wala ulaaxi sadima lees dund gi dutuma dajee teg sadim maanaam mooy ku mbëkkante ak moom te ak noonu la waral tur fi xani naarayni wala aarayni man qaadalil widaada fi daarayni nee na yàlla mi ma wërsëgal cofeel gu jóge ci moom jëm si ci man adduna ak alaxira mooy sama pakku maanaam mooy loo sama digganteeg sawaru adduna ak alaxira dox sama digganteeg jàkkeeg adduna ak alaxira baqaau zul jalali wal ikrami defuk yàlla mi xam mooy zul jalali wal ikram daqa hidaay mooy moo këmax noonu yi qaada bi maraam yi wom man na yi samay bëgg-bëgg yëpp sibaatu man yaquudu nii ilal jinaan may ki nga xam ne moom mooy womat jëmi ma àjjana tayyibatil xayaata moo sellal sama dund lii maal janaan moo sellal sama xol loolu daal la sa gi di xasi rek wala taala aham bi sawaab wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waa daal ci maa ngi leen nuyu baax te di ngeen siyaar te di ngeen ndokkeel baax te di ngeen balax lool nag ci géej gi ak it tab jéeg rek ngir yittey jamono xat-xat yi rek waaye nag sant yàlla bu baax lépp yittey jàmm rek la waaye di leen balu xaq bu baax nag ci géej gi wax dëgg yàlla di jaal mbooleem way daw yi fi tàgg yëpp tey masawu seeni ñooñ di leen defal di leen jaal
tey wax na rek inna lillahi taala ma axada wa lahu ma ata di ñaan yàlla mu jéggal boole bay daw yëpp te yërëm leen ñu fi def ci njaboot suñu borom bàyyi leen fi ci kàttan ak ci wér ak ci tal te yóbbuloo leen iman ak islam ak ihsan ji ma sëkk rek bañ ma sax ci ak bëggam ba làq ngërëmam. waaleykum salaam wa rahmatullah. ak mbokk mi laaj nga laaj ba am solo nga wax ne laaj ngay laaj bi tegaloo sax ñiy jàng sabbi isma rabbikal a'la ak ñiy jàng yaa ngi ne al a'la waaye l'a'la ak ñiy jàng nga wax ne comme tey lu mel ne nasta'in ak nasta'inu waaw wala daalin ak wala daalina yaa ngi waxit ne da ngay dégg am ko wax ne alquran ko jàng te doo ko tajwid baaxut nga ne wuute googu fu mu jóge ak tajwid waaw alquran dana bi lisaanin arabiyyin mubiin dafa wàcc ci làkku arab nag am ay waxiin yu wuute comme tey ci misaal ni nga xamee ne wolof benn làkk la muy wolof waaye xam nga ne wolof yi saalum saalum yi bokkut ak wolof yi ajoor ajoor yi léeg-léeg mu xaw woroo ak wolof yi bawal bawal yi léeg-léeg mu woroo ak woyof yi njàmbur njàmbur yi ñii di waxe ne ñee di waxe ne te danañ déggante waaye baat yi day xaw waroo tuuti ci lañ koy waxe misaal tey nga dégg ñu ne xewu diw wa te mën nga sa xew waa am ko naan demoon nga ca xew ma yaa ngi koy jeexale waaw yow bool bool bi léegi nga seen yenn ci ajoor yi doo xam ne xew ma naka noonu léegi ñu ne sareet bi boo demee saalum di wax sareet gi léegi nga ne moor faal moor njaay saalum saalum ne moot te yëpp wolof la noonu mu amee ci làkk yi ne la amee ci xarab am ay xabaayil ay giir yoo xam ne dañoo xaw a waroon ñuy waxee comme ñu ne xabila su tay wala banu tamim wala xijaas yuni wala ñu ne qabilatu husayl yooyu yëpp ak waroo ci waxin yi waaye nag ala kulli haal alquran nasala bi lisaanin arabiyyin mubiin léegi nag alquran pour ñu jàppe ko xam ñett charte la am anam gi nit ki jàng day doon loo xam ne niñ bindee alquran ci jamono si dans Ousmane jamtaloon na ni ngay jàngee mooy dëppoon ak moom ñi ngay jàngee arab xam na ko ba noppi mu sax ne jóge na ci yonent bi mooy waaji ne wa kullu ma waafaqa wajha nahwi wa kaana li rasmi ihtimalan yaxwi wa saxa isnaadan huwa alquranu fa hadihi thalathatun arkanu wa haytuma yaxtallu shartun asbiti shuzuzahu law annahu fi safhati mujum noonu la ko waxee tey dëppoog ni grammaire arab di waxee ba noppi ni nga jàngi dëppoog ni ñu ko bindee ci jamonoy Sidna Usmaan ba noppi mu wér ne jàng woowu kat am nañu ko tuxal ne dégg nañu yonent bi jàngee ko te ñooy di ñu wóor loolu mooy alquran kon nu arab bi waxee rek daf lañ ko jàng alquran waaye nag nu alquran rek nu ñuy jàng alquran day doon ne kenn ci arab yi dana ko waxee loolu mooy li wax imaala sabbih isma rabbikal a'laa alladi xalaqa fa sawwaa walladi qaddara fa hadaa loolu wax imaala am ñu def fatxu mooy sabbih isma rabbikal a'laa alladi xalaqa fa sawwaa walladi qaddara fa hadaa daa yàlla nag ci jullit bi bu géejuwut ci wàllu qiraa mooy wàllu njàngir alxuraan it mu fexe ba maîtriser benn riwaaya donc riwaaya warsu la riwaaya qaaluun xaf seet daal benn boo xam ne miinees na ko ci fu mu dëkk mu fexe ba xelañe ko di ko jànge amma la ca des nag mooy li nga ne qul huwallahu ahadun ak qul huwallahu ahad loolu mu taxaw la arab lim xam mooy booy taxaw ci baat doo taxaw ci maas dangay taxaw ci sukkoon qul huwallahu ahadun allahu samadu waaye booy taxaw qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad comme ni nga ne wala daalliin booy taxaw waaye bu ne wala daalliina déedéet léegi daal kon ab xiraa la amma wuute gi nag yàgg na ndax Sayyidina Umar ibn Xattaab ñëw na ci benn xadis mi ngi ci Muwatta bu mu wax ne dégg na Hisham ibnu Hakim ibnu Hisaam di jàng Hisham ibnu Hakim ibnu Hisaam di jàng suuratul Furqaan mais ma dégg muy julli di ko jànge nu bokkut ak ñi ma ko jànge te man yonent bi ma ko jàngal man Sayyidina Umar nee na xaw suut na ma jur fonkom yàgg ma ne naa xaar bu noppi ma dem poñe ko maanaam boole dindi baat yi ak loxoy mbubb yi rek poñe wommat ñëw ci yonent bi ne ko ya rasulallah inni sami'tu hada yaqra'u surat alfurqan ala gayri ma aqra'taniha ne ko Muhammad dama dégg kii kat muy jàng surat alfurqan ci lu bokkut ak ni ma ko jàngale woon baa moo ko defu noona
fa qaala rasulullah sa fi yonent bi ca teggine ak ca dalge man gi àtte ne ko arsilhu ne ko bàyyi poñe bi Seydina Omar bàyyi poñe bi mu ne ko iqra jàngal fa qara alhisam alqiraata allati sami'tuhu yaqra mu jàngewaat na ma déggoon ma ko doon jànge tam wuuteeg ne ma ko xame man fa qaala rasulullah yonent bi ne ko alayhi salaam hakada unzilat nii da la wàcce ci man suma qaala li ya Omar iqra ne Omar yow jàngal na ma la ko jàngale woon fa qaratu Omar ne ma jàng nam ma jàngale tam wuuteeg lool ni Hisaam jànge fa qaala yonent bi hakada unzilat nii da la wàcce man di daan ne inna hada alquran unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara minhu alquran dafa wàcce ci juróom-ñaari anam na ngeen jàngee yoon wu ci gën a jàppandi ci yéen loolu tekku na juróom-ñaar dong la ndax xilaat am na xilaat saba yoo xam ne yëpp ci leen jógee waaye am na xilaatul asra fukki njàng yoo xam ne yëpp ci leen la jógee waaye lu ñu wuute du tee bu ci nekk dana doon bu arab xam doon bu tuxaale ci yonent bi doon bu jamtalu na Sayyidina Usmaan binde woon kon wuute gi ci alxuraan yàgg na waaye nag yëpp am cosaan yëpp am cëslaay jóge ci yonent bi alayhi salaam li yàlla rek daal mooy jullit bi warut a sàggan war naa jàng bu jàngul bay géeju it war naa yërndu dara ba xam ndax alxuraan kat solo su rëy rëy la firi ci diine lu bari ci diine mënta mat anta bonte alxuraan kon jullit war naa far lu baax li nga ne nag dañuy wax ne ku tajwidut waaw ku tajwidut day jàngut alxuraan waaye luy tajwid ñenn ñu bari jàpp ne tajwid moom mooy nga nosal sa baat bi rek li ñuy wax naaral am ñu naa arabal diw day arabal alxuraan mu ne sumi naak arab na arab la waaye du seegi ne tajwid mooy nga roy kenn comme ngay nosal sa baat bi di jàngee ne diw jàngi déedéet tajwid mooy xaraf bu ne nga jox ko xàq dem laaj xaraf bu ne nga jàng ko nañ ko war a jàngee tudd ko nañ ko tudd xam nga ne am na ñoo xam ne booru dégg ñuy tudd wax dëgg yàlla mënoo sukkandiku ci li ñuy wax di bind qaaf muy gi ron ñu tomb ko ci kaw qaaf ak xaa muy gi lonk ñu tomb ko ci kaw ak rayin muy rayin gi ñu tomb ci kaw yëpp ñoo bokk ñu koy jàngee te du noonu xaa it am ñoo xam ne ayin la jox comme wa sahbihi déedéet wa sahbihi xaa ak ayin ak ha ak xaa bokkuñu nit ki ne daal yàlla mu ci misaal ni nga xamee ne nasaraan dañ naan nangami leetar la muy A B C D nangam mais C ak C doo ko boole doo ko jaxase B ak D doo ko boole boo ko doon boole nit ki lay déglu du xam ne nga xam lu mu doon noonu demee ci arab boo nee wax sax bi nit ki lay xam rek xam ne da ngaa mënta ma xaarit waaye wax sax bi nga bëgg a wax da nga wa ala alihi fekk wa ala alihi nga ne wa ala alihi wa sahbihi léegi sax nga seen ñoo xam ne dañuy ñàkk tàggat waaye xaraf biñ mënut dañ koy ci misaal tey bu dee wa ala ñu ne waxalaa bu dee wa sahbihi ñu ne wa sahbihi mais kon dañoo ràññi waaye xam mën na ko prononcer mën na ko mën na wax ayin mën a wax xaa mën a wax xaa mën a wax qoo mën a wax ra mën a wax ha waaye day mel ni ko du ràññee ndax ki dikk ne waxalaa bëgg a wax wa ala alihi wa sahbihi daan ne waxalaa alihi daan ne wa sahbihi da ngay dégg kon dafa jaawal yi gante xaa ak ayin wala mu jàpp ne nu la neex waxe waaye tëliwu ko kon nit ki daa war a fexe góorgóorlu ba ñaar fukki xaraf ak juróom-ñett yi tàmbale ci alif ba jiim daal ha waaw zay xaa to yaa kaaf laam miim nuun sood ayin fa doot muy a ba ja da ha wa za xa to ya ka la ma na fo ha fa do qo ra sa ta sa xa za zo ra sha muy ñaar fukki ak juróom-ñett yëpp nga xam ko benn bon nga xam ne koy génne moo tax waaye dina al axdu bi tajwidi xatmun laazimu man lam yujawwidil quraana aasimu ne di jëfandikoo tajwid lu war la ku ko dul def tey daaxaan da ngay bàkkaaru daal li annahu bihi l ilahu anzala wa hagada minhu ilayna nuqila ngir ne noonu la ko suñu borom wàcce yonti moo alayhi salatu wasalam benn xadis ne inna allaha yuhibbu an yuqra alquranu kama anzala yàlla dafay bëgg ñuy jàng alquran nam ko wàccee yitte ju gàtt bu ko nit defee rek ñu mën koo jàngal alif ba jim daal ba ca siin ga mu xam arab bu ne ñu koy waxee waaye jaxase gi day métti loolu léeg-léeg wax dëgg yàlla wallahu taala alam bi sawaab